أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين kon ñu dellu si incha allah ci munitul murid bu at-Tijani ibn Baba al-Alawi ci fi nga xam ne fa la nekkoon di wax ci karaama Seydina Cheikh yi radiyallahu taala anhu mu ne wa kam fada fida lahu qad tubiyat wa kam jamadatin lahu takallamat wa kam yukaashafu biha mimma yura mutaabiqan lima bihi xat axbara wa kam fada fida bëriwaan na ay manding ay àll yoo xam ne xat tuyat lemeef na àll yooya lahu ngir Seydina Cheikh radiallahu anhu wa kam jamadaatin bëriwaan na ay jamaad te mooy ay choses inanimées yoo xam ne takallamat wax nañ lahu ngir Seydina Cheikh radiallahu anhu wa kam yukaashafu bëriwaan na luñ ko kashfulee defal ko dévoilement bihaa ci mbanding ya ci àll yooya ñu defal ko ca kashfu mimma ci loo xam ne yuraa def na ko gis mutaabiqan mu dëppoo lima ak la nga xam ne xat axbara moom dafa xibaare moom Seydina Cheikh bi ca loolu mu ne fii bëriwaan na distance yu sori yoo xamante ni nit ki normalement bu ciy tuggi def cee war a yàgg waaye dañ koy lem mu nekk lu gaaw mu defal ko tayyu te loolu ñu ngi ko defalee ci barki Seydina Cheikh radiallahu anhu mu ne bëriwaan na ay choses inanimées yoo xam ne waruñoo wax en temps normal lu ci mel ni doj ak yu mel noonu mu ne ci barkeem yooyu dañuy wax mu doon ko jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu siiwee ci siira nga xam ne ëkkam boobu dafa onkoon wax ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne bëriwaan na tam ay kashfu yoo xam ne dañ ko koy defal ay dévoilement ci ay tukki koo xam ne dafa nekk ci biir àll ya ñu defal ko dévoilement loo xam ne moom su ko waxee mbir ma suñ defee gëstu ba mu leer dañuy gis ne la mu waxoon kat ak li am dafa dëppoo moo teg ca ni wakam tasarrufin lisal waliyi fi l aalami al ulwiyi wa sufliyi wakam tasarrufin bëriwaan nag soppandiku boo xam ne lisal waliyi ñeel na bile waliyu fi l aalami ci aalam ba al ulwiyi bu fayte kaw wa sufliyi ak bu fayte suuf mu ne bëriwaan na ay pouvoir d'administration yoo xam ne moom Seydina Cheikh daf ko am ci aalamul mulk ak ci aalamul malakut nga xam ne lu ko neex la cay def ci gox bu mu mënti nekk wa kam alimna lahu min ibra'i xalifi amradin bila dawaay li mu wax nag ne wa kam alimna lahu bi soo xëccee damiru haagi nga xëcc ko def lahu su boobaa way bi dafay damm moo tax da nga koy gàttal da nga naan wa kam alimna lahu min ibra'i bu ko defee lim boo ne wa kam alim boolu dafay nekk mufaalun naa lahu min day nekk muftailun bu boobaa ci la woy bi di mën a baax moo la danga naan wa kam alim naa lahu min ibra'i xalifi amradin bila dawaay wa kam alim naa bëriwaat na lu ñu xam lahu ñeel Seydina Cheikh radiallahu anhu min ibra'i xalifi amradin ci wéral ku taqoo ak feebar soo xam ne dafa taqoo ak ay feebar mu wéral ko bilaa dawaa in ci lu dul benn saafara maanaam joxu ko lu muy naan joxu ko dara te itam da koy faj ci saa si kooko wér wa kam lahu min daf'i xatbin haa'ili wa nastri mazlumin wa rad'i saa'ili wa kam lahu bëriwaan na lu mu ko ñeelee moom Seydina Cheikh min daf'i xatbin ci jañ ab mbambu mooy mbir mu tar mu jañ ko mbir moo xam ne haa'ilin bu di aji tiitle wa nasri mazlumin ak bëri lu mu ko ñeelee dimbali koo xam ne dañ koo tooñ wa rad'i saa'ili ak bëri lu mu ko ñeelee moom Seydina Cheikh jàjj koo xam ne da doon songu rad'i saa'il mooy jàjj aji songu koo xam ne dafa naroon ñëw di tooñ di songu moom Seydina Cheikh mu jàjj ko koo xam ne dañ koo tooñ mu xettali ko ab mbamb bu tiis bu naroon ñëw dal nit ñi moom Seydina Cheikh mu jañ ko ba du agsi wa kam iraasatin lizi asfaari fi danki fil bihaari wal baraari wa kam iraasatin bëriwaan na lu mu ko ñeelee ab xettali wala nga ne wa kam iraasatin bëriwaan na ab xettali bu mu def moom Seydina Cheikh lizi asfaari
ñeel boroomi ay tukki fit danki ci xat-xatu tukki mu xettali ko fil bihaari moo xam ci géej ci la wal baraari ak ci géeri ji bëri wan na koy tukki moo xam ci tukki géej la wala ci tukki géeri ji la moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daf lay xettali wa kam minal wulaati ak a bëri ku bokk ci kilifa yi koo xam ne azalahu moom Seydina Cheikh daf ko beccingal bi himmatihi ci yitteem mu beccingal ko rekki ko an martabatihi walis martabam lu tax mu ne li zulmihi ngir ak tooñam bëriwaat na koo xam ne dafa bokkoon ci kilifa yi am daraja lool waaye tooñ gu mu tooñ Seydina Cheikh tax na Seydina Cheikh rekki ko lépp lu amoon dañ mu wàcc dootul nekkati kilifa dootul nekk dara ngir tooñ gi mu tooñ Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu waaye contraire bi itam am na moo tax mu ne wakam lahu min nasri waalin lam yakun min qabli zaaka waaliyan xatta yamun wakam lahu bëriwaat na lu mu ko ñeelee min nasri waalin ci xettali ab kilifa koo xam ne lam yakun nekkul woon min qabli zaaka ci lu jiitu Seydina Cheikh di ko xettali nekkul woon waaliyan di ab kilifa moom Seydina Cheikh mu xettali ko mu nekk kilifa xatta yamun ba mu mujj nag léegi di xéewalaate bi maanaam mën na yamun ci la jóge normalement bu ñu ko dee bind ci arud nuun gi dañoo war a bàyyi shidda gi sukkoon ci kaw bu ko defee ku koy jàng dana xam ne xatta yamun na la woon xatta yamun léegi nag ñu bàyyi maanaam ñu taxfif ko ngir xaafiya bi moo tax mu tekki ni wakam iraasatin bi gaysin waabil li gawsina fi aami jadbin maahil moo tax mu ne wakam iraasatin bëriwaan na ab xettali li gawsina boo xam ne ñeel na sunu xawsu bi te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu xettalee bi gaysin ci ab taw waabilin bu di aji sotti fi aami jadbin mu defee ko ci at mu di aji bekkoor maahilin bu di aji tar ci bekkoor moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nee na bëriwaan na lu mu xettalee ci taw moo xam ne taw waame lay doon boo xam ne dafay bari mooy waabil mooy taw waame taw bu njëkk boobu nga xam ne dafay sotti ndox mu bari mu ne bëriwaan na moom Seydina Cheikh lu mu ko xettalee ci at moo xam ne at mu bekkoor la kenn amul ndox moom Seydina Cheikh mu xettalee ba asamaan si taw tabe loolu ci ndox wa udda taksiru taami nazri min al karamati li haza al xabri wa udda limeef na taksiru taami nazri bëril ak ñam bu di aji néew maanaam bëril ab ñam bu di aji néew maanaam ñam boo xam ne ñam bu tuuti la woon moom Seydina Cheikh mu fexe ba ñam boo bari loolu ci karaamaam moo tax mu ne wa udda limeef na taksiru taami nazri bëril ñam bu di aji néew minal karamaati mu bokk ci karama yi nga xamante ni li haazal xabri ñeel na bi di aji fóore bi di aji fees dell ci xam-xam te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne na duaauhu ka saari min battaari madaduhu ka sayibin midraari mu ne duaauhu ñaanam moom Seydina Cheikh ka saari min dafa mel ni jaasi bu ñaw battaarin bu di dogaakoon jaasi buy dagg madaduhu tëbbam ka sayibin dafa mel ni ab taw midraarin bu maanaam sayib mooy taw muy sotti lu bari kon nag madadam ka sayibin dafa mel ni ki taw mu bari ab sotti midraarin bu di aji tar ci sotti waaw midraar mooy boo xam ne dafa bari daal lu muy sotti radiallahu taala anhu moo tax ñaanam day dog xat an fa in daa alayka fal xusru wa in laka daa fa anta bil xayri qamin fa in daa su ñaanee alayka ñaan boo xam ne dafay këpp ci sa kaw bi maanaam ñaan boo xam ne contre yow la ñaan buy daanu ci sa kaw su boobaa itam fal xusru da nga perte maanaam bu la ñaanalee safaan da ngay perte moo tax mu ne fa in daa neem ñaan na alayka ci sa kaw bi maanaam mu ñaanal la safaan bu boobaa fal xusru da ngay perte waaye nag wa in daa neem ñaan na laka ngir yow mooy mu ñaanal la lu baax su boobaa fa anta yow xamin ku yelloo nga bi maanaa jadirun ku yelloo nga bil xayri ci yiw buñ ne daa alayhi mooy ñaanal na ko ñaan bu bon buñ ne daa lahu mooy ñaanal na ko ñaan bu baax moo tax mu ne wa in daa su ñaanalee alayka ci sa kaw mooy ñaan bu bon bu boobaa fal xusur ak perte rek moo lay ñeel ndax ñaanam day dal wa in daa su ñaanee lu baax la ka ngir yow itam fa anta yow xaminun ku yelloo nga bil xayri ci yiw radiyallahu taala anhu moo tax lii yëpp ay karamaam la indi moom ak Tijani ibn Baba
pour wax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu li ko yàlla defal waaye su kenn sukkandikuwul ci ay karaama moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom rek doy na karaama waaw doy na karaama moo tax al arabi ibnu saayih di leeral yooyu mu ne wa min zalika duxuluhu ala baadi xaasati ashaabihi almashhuudi lahum bi buluugi maqaami almaarifati billahi taala wa huwa fi manzilihi yutaaliu kitaaban li baadi alakaabiri fa sadara minhu taazimun zaidun li dalika alkabir kaada an yufdiya bihi ila liltifaati almudirri bilmuridi alsaadiqi fi tariqati altarbiyati fa zajarahu radiallahu taala anhu wa axaza bi yadihi wa aqaamahu wa qaala lahu yaa fulaanun anta tijaaniyun aw kaza mu ne bokk na ci karaama Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne benn bés dafa dugg ci lenn ci taalibeem yi nga xam ne taalibe yi ñu gën a am particularité ci la bokk taalibe boo xam ne seedeel nañ ko ne ko moom ku am maarifatu billaahi la mu ne fekk Seydina Cheikh mi ngi ko fekk ci këram muy jàng lenn ci téere nitu yàlla yi waaye nag bi mu ko jàngee nag mbiru nitu yàlla boobu màgg ci xolam mu daal di ko màggal daal mu ne màggal boobu mu ko màggal nag xaw na ko yóbbee tuuti ci mu gestu dellu dem ci sëriñ boobu te mooy gestu bi nga xam ne dafay lor ab taalibe boo xam ne da ngaa dëggu ci sa yoonu tarbiya ngay soxlawoo beneen sëriñ su boobaa itam loolu daf koy lor mu ne ba nga xamee ni nag loolu daanaka xaw na koo dal mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu jàjj ko mu jàpp ci loxoom daal di ko toogal ba mu toog mu wax ak moom nag ne ko yow maa ngi lay laaj yow ndax ab tijaan nga wala yow leneen nga waaw ne ko yaa fulaanun anta tijaaniyun aw kaza yow tijaan nga wala yow doo tijaan te kooku noonu téere yi mu doon liir téere boobu mu téewoon doon ko liir téere imam ash-Sha'rani la woon mooy abul mawahib abdul wahab ash-Sha'rani téereem la doon liir moo tax daal taalibe dafa war a yem ci sëriñam loolu du xatal affaire bi du soxor du dara waaye loolu mooy rek maanaam ñu bañ a boole carte yi daal ñu bañ a jaxase mbir yi ñu bañ a maanaam boole médicament yi bu ko defee mu indi ay effets secondaires yoo xam ne nit ki du xam fu mu koy lijjantee ji loolu rek la bu ko defee nit ki na yem ci sëriñam moo tax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bu ñu ko gisee ne ko yow yaa fulaanun anta tijaaniyun aw kaza yow tijaan nga wala yow doo tijaan moom al arabi ibnu saih ne wa zakara lahu an nisbata ila zalika al kabir wa yaqa'u fi wahmi anna saahiba al mazkur kaana bi faasin wa cheikhu radiallahu taala anhu bis sahraai wa ala kulli xaalin fa hiya min qabili ma qablaha mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu tuddal ko nag moom waasi bi mu ne ko yow tijaan nga wala yow leneen nga mu ne leneen loolu mu tuddal ko askanante ci sëriñ booba mu doon liir ay téerim te mooy imaamu Sha'rani bi maanaam mu ne ko yow tijaani yu nga wala Sha'rani yu nga waaw nee na nag moom al arabi ibnu saih mu ne loolu li tax mu nekk karaama mu ne moom waa ji nga xamante ni moom Seydina Cheikh mi ngi ko doon wax loolu mu ne moom yaakaar na ni waa ji booba mi ngi woon Faas nitu yàlla boobu Seydina Cheikh doon wax loolu mi ngi woon Faas te moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu booba mi ngi woon ci Sahra bi waaw mu ne kon loolu kéemtaan la ndax nit nan la mën a nekkee Faas Seydina Cheikh nekk ci Sahra bi waaye Seydina Cheikh ñëw toog wax ak moom mu ne kon loolu bokk na ci liy dëggal waxu at-Tijani ibnu Baba ci nazm bi moo tax al arabi ibnu saih dellu wax ne wa mimma balaghana mimma ittafaqa li Seydina radiallahu anhu min hadha an-nawi aydan anna rajulayni min xaasati ashaabihi radiallahu taala anhu kilahuma mashhudun lahu bilfathi kaana saafara wa cheikhu radiallahu anhu fi qaydi alxayaati ila alxajji li beyti allahi alxaram fa waqa baynahuma zaata yowmin cheyun min almuxaalafati fa asaa ahaduhuma li saahibihi bima taxayara baatinuhu alayhi mu ne ñaari taalibe yoo xamante ni taalibe Seydina Cheikh lañ woon radiallahu taala anhu yu ko jege woon bokkoon ci ñi nga xamante ni tamit ñu am particularité lañ mu ne ku ci nekk ci ñoom seedeel nañ ko ni ko borom fatul akbar la mu ne ñoom ñaar dañoo tukki ànd di tukki mu ne te booba Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mi ngi fi woon doon dund mu ne ñoom ñu tukki doon dem di aji mu ne waaye bi nga xamee ni dañuy aji mu am benn bés boo xam ne ñoom ñaar daal am nañ benn genre dispute bu am daal benn muxaalafa benn wuute ci ay gis-gis bu am ci seen diggante kenn ci ñoom nag daal di maanaam
wax moroom mi loo xam ne daal neexu ko wax ko bi ma taxayyara baatinuhu alayhi maanaam wax ko loo xam ne daal neexu ko loo xam ne xolam tàng na ci tuuti mu ne bi nga xamee ni loolu am na fantahayaa fi zalika al yawmi aw fi alladi baadahu ila bi'ri ma'in waxat adarra binnaasi wa bil ibilil atashu mu ne bi nga xamee ni kenn ki wax na moroomam loo xam ne daal xaw na ko metti ñu continuer di dem mu ne moo xam ca bés boobu la wala ca bés bu ca topp ñu dem ba gis nag benn teen boo xam ne dafa am ndox mu bari te fekk na boobu nit ñi ak gëléem yi yëpp mar mi ngi leen sonal loolu mu ne fa nazala sayidu allazi kaanat sadarat minhu isaatun li saahibihi ila al bi'ri min tariqin yunzalu ilayha minha fa wa ida jamalun qad tawahama asara al maa'i fa asraa ila al bi'ri wa xamluhu ala dahrihi wa qad adarra bihi alzama'u mu ne mu daal di wàcc nag kenn ki nga xamante ni moom moo waxoon lu ñaaw jëmee ko ca moroomam mu ne moom moo wàcc ci teen bi ci yoon bi nga xam ne fa la ñuy jaaree pour wàcc ci biir teen bi mu ne ba mu duggee ba ca biir teen ba mu ne mu gis benn gëléem boo xamante ni dafa gis jeexitu ndox bi moom gëléem gi mu gaawantu nag daal di ñëw ci teen bi yaakaar ni nag ndox la moo xam ne daf caa mën a naan te mu ne nag gëléem bi li mu yanu woon maanaam bagage yi nekkoon ci kawam mooy xamlu bi lépp mu ngi ci ginnaawam mu téye ko waaye nag coono moo ko jàppoon ndax booba mar mi daf koo xaw a lor mu ne nag fa rafa zalika saahibu ra'sahu fa lam yashukka fi suqutihi alayhi mu ne ki nga xam ne moo nekk ci biir teen bi gestu xool ci kaw gis gëléem gi mu taxaw ci kaw bëgg a dugg ci biir pour naan si mu ne mu leer ko ni gëléem gi dafa nar a daanu ci kaw maanaam gëléem gi dafa nar a jóge ci kaw rot daanu ci biir teen bi te su boobaa daf koy rey mu ne fatadaarakahu llaahu bi lutfihi bi an xatara zikru cheikhi wal istigaazati bihi bi baalihi mu ne bi nga xamee ni loolu am na rek yàlla dab ko ci ak ñeewenteem ba tàbbil ci xolam ci mu fàttaliku Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ak dimbalikoo ci moom mu ne fa ida huwa bi cheikhi radiallahu taala anhu baynahu wa bayna al jamali fa raddahu anhu mu ne ci saasi rek bi mu xalaatee loolu rek pour def tawassul dimbali ko ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne mu gis Seydina Cheikh radiallahu taala anhu taxaw ci kanamam dox digganteem ak gëléem gi dàq gëléem gi dem mu ne wa aqbala radiallahu anhu bi wajhihi ala saahibi almazkuuri fa qaala lahu allaha fi ashaabi yuridu radiallahu anhu atuzi ashaabi mu ne bi nga xamee ni Seydina Cheikh radiallahu anhu ñëw na ba dàq gëléem gi nee na mu dëkkmal si ci waa ji ñëw ba ci moom mu wax ko ne ko yow maanaam di wax ak waa ji nga xam ne moo nekk ci biir teen bi ki nga xam ne moo ñaayo woon teggin ci mbokkam mu wax ko ne ko ragalal yàlla ci sama taalibe yi allah bi ashaabi bi maanaa ragalal yàlla ci sama taalibe yi bàyyil sama àndandoo yi ngay lor maanaam bu leen wax lu leen metti bu kenn wax sa morom du ko metti al arabi ibnu saih leeral ko ne ko ne lim ci nam mooy atuzi ashaabi ndax da ngay lor kii nga xam ne dafa bokk ci sama taalibe yi ndax da nga koy lor mu ne loolu la ci jublu mu ne nag summa gaaba anhu cheikhu radiallahu anhu bi nga xamee ne Seydina Cheikh wax na ko loolu rek ginnaaw gi Seydina Cheikh dem fàddu gisatu ko moom waa ji mu ne fa arafa annahu innama utiya alayhi fi tilka al musibati allati xallathahu llahu minha ala yadi cheikh radiallahu anhu min jihati isaatihi ila saahibihi mu ne ci la comprendre nag ne musiba bii ko dal nga xam ne gëléem gi naroon na wàcc ci kawam rey ko nga xam ne musiba bi Seydina Cheikh rek moo ko ci génne mu ne musiba bi mi ngi bàyyeekoo ci ñaaw gi mu ñaawe woon seggin jëmee ko ci àndandoom boobu mu ne moom mu comprendre ne ndekete musiba bi foofu la jóge mu ne fa ataahu min xiinihi wa taxallala minhu wa taraddaahu xatta radiya wa hada aydan sarihun fi tayil ardi ala ma taqaddama tawjihuhu wa huwa aydan min igaasatihi radiallahu taala anhu liman istaxaasa bihi fi shiddati wa danki fafham wallahu taala aalam mu ne bi nga xamee ni loolu am na nag mu ne mu dikkal nag anandoom beebee ca saasi mu ñëw ca moom sàkku ci moom mu gërëm ko maanaam jéggalu wax ko wax yoo xam ne daal dina tax nit ki jéggal ko nee na mu gërëm ko jéggal ko mu ne wax jooju itam dafay leeral ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ku amoon tayul ardi la ndax xoolal kooku fañ newoon ci tukki ga moom jóge na Faas dox digganteem ak gëléem gi ba pare delluwaat mu ne loolu dafa wane rek moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu tayul ardi ku ko mënoon la te ku ko xamoon la te itam képp koo xam itam ci secret moom la bàyyee ko mu ne
tegtal la itam ci ne iraasa boobu ñu waxoon ne Seydina Cheikh daf koy def mooy day xettali mboolem taalibeem yi ñi nga xam ne gëm nañ ko dëgg-dëgg gëm mu ne loolu tam dalil la wax ji dalil la buy wane ni moom Seydina Cheikh xettali na ñii nga xam ne dañoo nekkoon doon tukki mu ne boo xoolee ci mbirum kashfu mu ne itam moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ku yàlla mayoon mu am kashfu la kashfu bu jéggi dayoo moo tax al arabi ibn saih wax ne wa amma mukashafatuhu radiallahu anhu bi maana ixbaarihi bil amri qabla wuquihi fa yaqa ala wafqi ma axbara bihi mu ne loolu fala yakaadu yaxsiru ma xaddasa bihi alsiqaatu anhu radiallahu anhu mu ne bu fekkee mbirum kashfoom la moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne lim jublu ci kashfu nag mooy Seydina Cheikh xibaare mbir moo xam ne tàbbeegul mu wax ko te ba mu ñëwee mu dëppoog li nga xam ne loolu la waxoon mu ne loolu daanaka mënuñoo xaw sax tënk li nga xam ne nettali nañ ko moom te ay taalibe Seydina Cheikh yu wóor ñoo ko nettali mu ne loolu bëri na bëri goo xam ne daanaka kenn mënu koo tënk mu ne waxat axbara fi ljaamici annahu radiallahu anhu kaana kasiran maa yasturuhu bi qawlihi qalbi yuhaddisuni bi kaza aw waqaa fi xaatiri kaza fa yaxruju kama xaala mu ne boo demee ci borom aljaami te mooy Seyd Muhammad ibnu Mushri wax na ci téeréem boobu aljaami mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu bëri waan na lu muy suturloo nag ci wax jooju nga xam ne su ko daan wax du wax ne kashful nañ ma waaye danaan sama xol wax na ma nàngam maanaam sama xol wax na ma nàngam wala mu ne tey daal sama xel mi daal tey lii tàbbi na ci xalaat bii daal tàbbi na ci sama xel bi mu ne waaye seetlu nañ ni loolu yëpp su ko mësaan a wax mbir mu su ñëwee day mel exactement comme ni nga xam ne moom noonu la ko waxee woon kon nag ñoom ci lañ comprendre ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu loolu yëpp daf koy wax ci maanaam tawaado waaye ñoom xam nañ ni daf ko gis moo tax mu wax ko moo tax mu teg ca wax la ne la wa zakara fiihi aydan maa yufiidu annahu radiallahu anhu kaana yuxbiru bi qudumi algaaib qabla an yaqdama fa yakunu zalika wafqa ma axbara bihi mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nag leen daan na jekki-jekki joxe benn information ci koo xam ne dafa tukki woon di ñibbisi mu joxe ci moom benn information boo xamante ni lam ca joxe su koo ko ñëwee day dëppoo exactement ak la mu waxoon ni ki koo xam ne dafa tukki woon mu ne kii di dana ñëw suba mu ne ca suba googee danañ gis kooku mu ñëw mu ne loolu tam bokk na ci karaama Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne itam moom al arabi ibn saih mu ne wa min ixbaarihi bil xaybi min tariqi kashfihi radiallahu anhu ixbaaruhu bi umurin lam taqa illa bada wafaatihi imma bi tasrix aw bi talwix mu ne moom al arabi ibn saih mu ne bokk na ci kashfu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu xibaare gi mu xibaare ci ay mbir yoo xamante ni tàbbiwuñu lu dul ci ginnaaw bi nga xamee ni moom wuyu ji na boromam mu ne ginnaaw bi nga xamee ne Seydina Cheikh làqu na ci la mbir yooya ci la commencé xew mu ne nag moo xam wax ya daf koo wax ju leer wala daf koo def talwihan maanaam junju def ay ishaaraat yoo xam ne daf koo junj rek mu ne fa axbara bil fitani allati waqaat bil qurbi min wafaatihi fi l garb fa kaana al amru wafqa ma axbara bihi mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu informé woon na nit ñi ci benn fitna boo xam ne dana am ci maanaam dana am ci maghrib fitna boo xam ne neewoon na leen su génnee àdduna bañ tekkee tuuti dana xew mu ne moom Seydina Cheikh loolu mu leen wax ñoom ñu gis ne noonu mu ko waxee woon noonu la amee moo tax mu tekkee ne wa axbara bil masgabati al azimati aadana allahu minha allati kaanat bada wafaatihi bi naxwi 9 sinina wa zalika ala ma axbarani bihi baadu xaasati ashaabihi radiallahu taala anhu bi tariqi talwih mu ne bokk na ci yi nga xam ne informé woon na ko moom Seydina Cheikh wax ko di ji ne leen dina xew mooy benn famine benn xiif boo xam ne bu mag la boo xam ne am na ci ginnaaw bi nga xamee ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wuyu ji na boroomam bañ teg ci 9 ans mu ne loolu ci la am mu ne te al arabi ibn saih ne loolu kat lenn ci taalibi Seydina Cheikh yi radiallahu taala anhu wax nañ ko moom ne ko Seydina Cheikh kat waxoon na ne lii dana am mu ne waaye nag ci yoonub ishaara la woon ci yoonu junju du woon wax ju leer waaye teewul ñoom comprendre nañ ci ne maanaam masgaba bi dana am te itam mbir mi dëppoo na ak li nga xam ne noonu la ko Seydina Cheikh radiallahu taala anhu waxee woon moo tax al arabi ibn saih wax ne wa min hada al maana aydan ma xaddasani bihi al xaasu al mazkur wa huwa anna al xalifata al muazzama sayidi ali harazim kaana xiina araada tawajjuha li beyti llahi al xaram
يذكر لبعض الخاصة ممن يصاره بالأمور أن النبي صلى الله عليه وسلم زوجه ببنت بتونس وكان يصفها وربما ذكر اسمها واسم أبيها. mu ne moom al-Arabi ibnu Saayih mu ne taalibe Seydina Cheikh boobu ko nettali woon histoire bi léegi mu ne nettali na ko tam ne ko xalifa Seydina Cheikh bu màgg boobu te mooy Sayyidi Ali Harazim mu ne jamono ji nga xam ne bëgg na tukki dem Màkka mu ne dafa nettali lenn ci taalibe yi ci loo xam ne ay mbir yoo xam ne daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ma maanaam takkal benn soxna soo xamante ni mi ngi nekk Tunusa. mu ne moom nag Seydi Ali Harazim doon na sax melal soxna si di leen wax ne nii ak nii la mel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko wax. mu ne léeg-léeg tam daan na tudd turam wax ne turam nii la wala mu tudd sax turu baayam ne soxna soosee kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkal ma ko baayam nii la tudd. mu ne nag summa lamma saafara wa wasala Tunusa xarasaha Allahu kaana ma axbara bihi mu ne ba nga xamee ni nag voyagé na ba dem Tunusa mu ne ba mu eggee Tunus loolu moom mu xibaare woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkal na ko soxna mu ne loolu am na ndax ba mu fa demee takk na benn soxna. mu ne qaala al muhaddisu fa lam yalbas an jaana al xabaru bi annahu tallaqaha mu ne ñun daal saxuñu sax ki nettali wax ji de ne saxuñu sax temps bu yàgg rek ñu dégg ñu ne moom Seydi Ali Harazim fase na soxna soosu. mu ne qaala fa kaana yaqa'u fi baatini shay'un min jihati tatliqihi iyaaha wa huwa axbara anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi zawwajahu biha qaala wa kaana shaytaanu laanahu llahu kasiran maa yukaddiru alayhi waqtahu bil waswasati fi zalika wa xusuusan xiina yatiibu waqtuhu. mu ne bi nga xamee ni yëg naa information boobu ñu ne Seydi Ali Harazim fase na soxna soosu mu ne loolu dafa tàbbi daal ci sama biir intérieur mbir moo xam ne daal jaxal na ma tuuti ci lan moo tax mu fase ko ndax moom mu ne dafa xibaare woon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko wax ne ko takk ko te moo ko takkal ñu ne dafa toog tuuti mu fase ko mu ne affaire bi daal xaw ko jaaxal mu ne nag seytaane mosul dañ di jaxal ci moom surtout moment yi nga xam ne day dem ba am quiétude toog nekk ci jàmm mu ne day seetlu ni seytaane dafay was ci xolam daal mbir moomu mooy lan moo war a tax mu fase ko. mu ne xaala lii mu wax ma ne fa jalastu yowman maa cheikh radiallahu taala anhu walam yaxdur maana saalisun fa taaba liyal waxtu bi muhaadasati cheikh radiallahu taala anhu wa laana alqalbu wa qashaat aljawaarix fa lam ashcur xata ulqiya zalika alqaatiru bi baali washtagala bihi fikri wa kaddara alaya safwi. mu ne benn bés nag mu ne fa jalastu yowman maa cheikh ma toog benn bés ak sëriñ bi moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu te maag moom rek ñoo fa toog amul woon sax beneen ñetteelu nit bu fa toog. mu ne waxtu wi teey nag ngir ma mën a waxante ak moom Seydina Cheikh mu ne te itam bi ma toogee ak moom rek bëgg a wax ci mbir mi rek ba mbir moomu tàbbi ci sama xel sama xalaat commencé di ko xalaat mu ne nag noonu ma maanaam génnee woon ci situation bu bëgguma ci woon wax mu ne loolu nag commencé nag tàbbi sama xel. mu ne bi nga xamee ni loolu tàbbi na sama xel rek fa rafaa radiyallahu taala anhu basarahu ilayya wa adna ra'sahu minni wa qaala lii kaanat la tusalli. mu ne bi ma demee ba xalaat loolu rek waxaguma ko sax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne mu jege sil tuuti gémmiñam ci sama nopp rek ne ma moom daawul julli moo tax mu fase ko. mu ne ko jigéen ji li tax Seydi Ali Harazim fase ko mooy jigéen ja daawul julli moo tax. waaw mu ne nag walam yazid radiallahu anhu ala zalika shay'an mu ne ginnaaw bi Seydina Cheikh radiallahu taala anhu waxee loolu yokkaatu ci dara dafa ni ko rek daawul julli foofu la yem. mu ne fa alimtu anna zalika mujibu talaaqihi iyaha mu ne ba mu waxee loolu ci laa comprendre ne kon loolu moo tax Seydi Ali Harazim wacc ci soxna soosu. mu ne wa anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama laa yuqarriruhu maaha ala zalika mu ne tey nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko saxal ci loolu ànd ak ni soxna si du julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko wax kon ne ko mu continue ak soxna soosu. qultu mu ne summa baadama xaddasani hada sayidu rahimahu llahu taala bi hadihi alkarama bi muddatin waqaa bi yadi waraqatin bi xatti sayidi Ali Harazim radiallahu anhu fa ida hiya mushtamilatun ala mataliba adidatin li nafsihi wa li xaasatihi wa aqaaribihi fa ida min jumlatiha adduaau li tilka zawjati
bi an tuhabbiba ilayhi salaatu wala bi an tuhababa ilayhi salaatu wa hada muwaafiqun lima ajaaba bihi alcheikhu radiallahu taala anhu min tariqi alkashfi mu ne moom al arabi ibnu saih mu ne ginnaaw bi nga xamee ni waa ji nettali na ko histoire bi xaasat kii nga xam ne dafa bokkoon ci ñi am particularité loolu ci taalibi Seydina Cheikh yi nettali na ko histoire bi nee na bi nga xamee ni loolu jàll na nee na ginnaaw gi dafa gis benn ay maanaam këyit yoo xamante ni Seydi Ali Harazi moom moo ko bindoon ci loxo boppam nee na mu gis ci nag mu def ci ay sàkkuteef yu bari doon ko ñaan yoo xam ne boppam la ko doon ñaanal loo xam ne ci yenn ci mbokk jege ñaale mi la ko doon ñaanal ak ci yoo xam ne ci ñi ko sës te bokk ci taalibeem yi am particularité la ko doon ñaanal mu ne waaye ma gis ne bokk na ci mbooloom ñaan yi nga xam ne doon na ko ñaan ci këyit yooyu mooy yàlla soppuloo soxnaam soosa muy julli mu ne nag kon lii dafa dëppoo exactement ak li nga xam ne moom la Seydina Cheikh radiallahu taala anhu tontu woon taalibeem boobu wax ko ni ko li taxoon mu wàcc ko mooy ne daawul julli kon nag gis nga lii yëpp dafay wane ni moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daan na nettali ay mbir yoo xamante ni su ñëwee maanaam dafay dëppoo exactement ak ni nga xamante ni noonu la ko waxee woon radiallahu taala anhu moo tax al arabi ibnu saayih dellu wax ne waxat taqaddama al kalaamu fi mubaayaati jamii almaxluqaati lil qutbi al arwaahi wa gayriha kama taqaddama aydan an cheikh mawlana abdulqadir al jilani radiallahu taala anhu qawluhu inna lil qutbi sittata achara aalaman ixaatiyan addunya wal axiratu wa man fiiha aalamun waxidun min hadihi al awaalim mu ne jiitu na ci jaayante gi nga xamante ni mbooleem mbindeef yi dañ koy jaayante moo xam ruux yi la ak yeneen yu dul ruux yi dañ koy jaayante ci maanaam ak xutb bi nga xam ne moom moo jiite ñëpp comme ni nga xam ne tam noonu la jiitoo woon ñu wax ci Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiallahu taala anhu mu ne xutb bi dafay am 11 maanaam 16 ci ay aalam yoo xam ne moom moo leen peeg yoo xam ne lépp moom mooy autorité bi mu ne te aalam yooyu àdduna ak alaxira ak li nekk ci biir benn rek la ci aalam yooyu am na ca yeneen fukki aalam ak juróom yoo xam ne noonu lañ mel mu ne kama taqaddama an sayidina radiallahu anhu an alqutbiyata hiya alxilaafatu al uzma an ilxaqi tabaraka wa taala mutlaqan fi jami al wujudi jumlatan wa tafsilan xaysuma kaana rabu ilahan kaana huwa xalifatan fi tasrifi alxukmi wa tanfisihi fi kulli man alayhi uluhiyatun lillahi taala